وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وسكور قل يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك wax ne rek ñu ngi bëgg saa su nekk ndax li gën a jafe ci jamono ji mooy liggéeyal lislaam liggéey bu sell te ku ñëw ci barab bi xam ne day liggéey bu sell la fi ku baax di defal lislaam ba tax na kon ci wàllu woowu ñoo ngi sant bu baax a baax sant boo xam ne xëy na dina am commencement waaye du am fin mukk waaw loolu nag sant nañ bu baax ndax waañ wi moom at bu jot rek gis nañ ne day gën di taw féexe waaw moom loolu ñi fi nekk ñëpp xam nañ ne loolu maanaam ku ne mën nga ko seetlul sa bopp waaw loolu nag li ko waral mooy dañoo dugg ci loo xam ne amul tànk ginnaaw dugg ci luy dem nag soo toogee dina dem boo taxawee dina dem boo demee mu ànd ak yow di dem ren moom macha allah suñu borom daal ñu ngi koy sant bu baax rek mooy li ñu wax rek Sëñ Bamba daal amul tànk ginnaaw waaw te it ku baax ki it moom gis nañ ne at bu jot rek maanaam lépp lu mu am rek moom dinañu woo nañ ko def ci màggal gi waaw loolu it yàlla def it boobu ba léegi at bu jot rek suñu borom ndax suñu borom ku koy liggéeyal moom li mu yor du jeex waaw moo tax Pastef bi lu mu gën a yokk rek mu gën laa yokkal say mbir te loolu wax dëgg yàlla yëg nañ ko bu baax a baax te mbir mi sax day dem ba sax maam waxuma la sax xéewal gi ni mu ñëwee waaye ci simplicité bi waaw ndax bu njëkk buñ daan togg da nga daan gis maanaam coono gi ci daal daj waaye léegi daanaka loolu yëpp sax dafa gën a suñu borom da cee def gën koo oyofal loolu it ñu ngi sant bu baax a baax xam ne daal li ñu ne daal yàlla nañu yàlla saxal ci ndax loolu nag mooy li gën a am solo mooy sax ci waaye nag suñu xel dal la waaw ndax ñun ñëpp dégg nañ ku baax li mu wax sànq waaw ñu nag moom daal ba keroog ñuy jàkkaarloog suñu borom waaw loolu ñu ngi am nañ ci yaqin bu wër li ci des nag mooy sabab yi koy joxe nag nañ ca ne rek waaw ndax suñu borom dafa bëgg teggin te lu mu wax loolu da koy sàmmal boppam kon loolu teggin yooyu maanaam di ko jaamu ni mu ko sëñ bi defee jamono ju ne di ñu ko waxee jamono ju ne loolu daal ñu ngi ñaan suñu borom sabab yooyu nañ koy def waaye moom ànd ak moom ba jàkkaarloog suñu borom loolu moom am nañ ci yàqin. ñoo ngi sant sunu sang bii ci biir ku tedd kii nga xam ni lépp lu ñu mel tey moom la fa laay tàmbalee de sant ko cant koo xam ni am na tàmbalee am fu mu yem ndax dañoo demoon dëgmal yoonoo xam ni bu ñu ca bawoon ba tey ëllëg sunu borom fa muy mujjee ñun xam nañ ko mu seppeenu foofu teg nu fii ci wetam di jàkkaarloog jëmmam ji di yëg yàlla te boo ñu masaan di wax ay wax yu jëm ci mu sunu borom daf ñuy tànqal na ma yàlla jégal ci wax daf ñuy déranger na ma yàlla jégal ñu ngi woon ci suñu neex suñu bakkan ak suñu banneex mu xëcc ñu ci leer suñu borom tabbal ñu ci sóob ñu ci ba nga xam ne foo dëggee yàlla suñu yaram daw suñuy karaw jug taxaw ñuy mbëkk di jóg di tàggoog suñu sago ci la ko defal loolu ki jël leeru yàlla ubbi sa xol dugal ko ci kooku loo ko mën defal ci ko su mën ko faj kon ñun dañ koy bàyyi suñu borom loolu laay njëkk wax ci maanaam dama koy santé tey loolu di kaddu mbokku taalibe bi yëpp ndax ñëpp a ci maase jëwriñ nag moom sëñ Baye li mu wax matal na lépp mooy lan ñun ku tedd ki li mu ñu njëkk a dimbalee sax même bu du toon même ma jëlalelee ñam yi mu ñu jox ñu koy préparé di ko togg bu mucc ayib ñu di ko jox jaam ñi ñu ko xewloo rek loolu rek li ci suñu borom wax kenn xamul nu mu toll moo ñu ko defal ndax xalaatuñ mosuñu xaat dañ tee mën a di ko togg di ko séddale moo ñu ko defal mosuñu xalaat ni danañ ñëw ci bis bu mel nii di fi dajeeg jëmm yu sell yu mel nii nga xam ne koo jox xol tey jii kanam nga leer nañ fees dell ak yàlla loolu moo ñu ko defal kon ñun mënuñu koo fay waañ mi nag innovation moom du fi jóg ndax moom mii ci biir la moo waral lépp daa baax rek boo waxee mooy ne duñ ci lenn mbiru suñu borom la waaye moom mii la ndax li tax moom mi la yàlla dafa maase ne lépp jox ko fatul mubin ku ne xam na ni mooy ubbi yàlla ubbil na ma lépp loo xam ne bi sëñ bi jëlul sax muy wax na xalaat rek na ni calax ci xelam rek yàlla dal ko indi plan te ko gis nga jumaa ji fatul mubin da ko xalaat rek yàlla indi ko plan te mu defar ko yàlla taxawal
gis nga lu dul dëgg lii bokku si lu dul dëgg lii bokku si lu dul yàlla jàkkaarloog jëmm ji bokku si ñun xam nañ ki ni àndal de fukki at ak ñett fukki at ak ñeent fukki at ak juróom du ñaari fan du fukki fan ak juróom dañu waxante dëgg kii mooy dëgg man loolu laa ko tuddee léegi c'est la vérité c'est Ahmadou Mbacké mooy dëgg kon leen lu waaye mën di jël di ko ca teg yàlla nga déclaré guerre ndax dëgg yàllaa ko moom yëpp bu ko déclaré guerre wala ngay xajamal jàppal ne yaa ngi xajamal ndabu suñu borom jàppal ne déclaré nga guerre suñu borom te ci suuf rek nga jëm dina la daal jël bu kenn boo xam jël bu ñaaw te boo deful ndànk jël baa gën a sedd la ngay toppay gën a metti da ngeen def ndànk loolu rek laa amoon ci li ma ciy jég li ma ci wax may jégalu ci kàddu sama jëwriñ sama kanam jëwriñ ak sama kanam jëwriñ baara fil mu'minina ya wali ya zakur ya qaadu li kun nga yaqaadi min gabila gën a góorgóorlu rek xam ni lépp lu ñu gis rek defaguñu dara buñ ci gis suñu bopp nañ jàpp ne liggéey bi day soog a door man moom saa su ne lool rek man loolu moo fees sama xol te xam naa noonu la fees ci xolu jëmm yëpp nañ jàpp ne rek màggal gii di ñëw war nañ def leneen yàlla nañu yàlla mooy fekke ak tal yàlla mooy ñu wér ak kattan ak xol bu leer naññi ndax man sëñ bi daa am lu mu waxoon 2009 man ci loolu laa tënku ba tey saa su ne damay toog di ko settantal 2009 ci Taybatul Karim gii sëriñ bi nee na mënut a nekk ak ñett ñii أني الذين كفروا برسلي هود لهما نزلا أسيزا آدلا وبشرا لهم آجلا وآجلا